ginnaaw bu mu jàngee alquran ak xam-xam ca daaree Taysirul Asir ju Serigne Mor Diop ca Ndar ci la samp daaree Mafatihul Bichri am fa ay résultats yu am solo macha allah. looloo tax Serigne Fadlu Niass moom Serigne Omar Niass di leen yëgal daara ju yees ju ñuy bëgg a taxawal ca Thiel Tarawo ga ca Louga ngir yaatal liggéeyub daaray Mafatihul Bichri mu di liggéeyub daara ju mag ju ñuy jàngale alquran ak xam-xam ak a yar ñu di ci woo jullit yépp rawatina taalibe yi ak mbokk ye xarit yeeg wóllëre yi képp ku am ciment fer wala xeer wala lépp luy dem ci tabax wala lu daara di yittewoo ñi ngi lay tàllal loxo di la woo ci liggéeyub daaray Mafatihul Bichri bi mën ngeen a jaarale seeni barkeelu ci numéro yi muy Orange Money wala Wave 77 391 17 12 wala 76 151 56 59 Serigne Fadlu Niass di ndaw lu def yitteem ak bëgg-bëggam yépp ci jàngale alxuraan ak xam-xam ak a yar bëgg Serigne Touba lool jeex tàkk ci Serigne Mbacké Abdoulahi yëngu yaak dal ya moo di xam lu di xamle jàngaleek yar di gindi ndaw ñi ci xam-xam fonk yàlla ak yoneen ba farlu ci diine jeex ci Sayxul Xadim te dëkk ci waaram woyof ak dal di doomi garmi di yaaram bëgg Sëñ Mbacké Abdoulahi di kàngam wuy si leen Fadlu Niass ci lii mu fi woote liggéeyal yàlla rekk a tax ak a jar dem ku ca def aw ñaqam na buur bi la fay ko dolli koy barke xéewal ak mucc wér ndam ku ca def aw ñaqam na buur bi la fay ko dolli koy barke xéewal ak mucc wér ndam dolli koy barke xéewal ak mucc wér ndam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim